asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéeyu daara ji di leen ñaanal di sàkku seen ñaan suñu boroom tabaraka wa taala may ñu àggalee ko suñu sago ba daloo ko te mu defal ñu ci aaju ju faju àddina ak alaxira di leen fàttali numéro téléphone bi 77 634 06 68 ba tey rek ñu dellu si waat di waxtaane réew mi ñu bokk nga xam ni réew la moo xam ni ku fi yeewoo ku nekk nag soo amee ci nite tuuti doo jóg ci am njàqare ndax su fekkoon ne dafa nekk ab course boo xam ne bi masalan ay fas ñoo rang am ca fas wu tudd Sénégal da ngay jàpp ne moom soxla na ak làbbali dëgg nag soxla na ak làbbali course booba day dafay mel na moom fas woowu tudd Sénégal moom xamul sax ne dafa nekk ci course te foofu la àddina tollu tey muy réew moo xam ne mi superficiel rek lu amul benn njëriñ ak loo xam ne zahir bi moo leen di ñot di waaye demewul ni mu waroon a demee muy réew moo xam ne mi wax rekk jëf moom tuuti jëf tuuti su fekkoon sax lañuy wax day am njëriñ xëy na ñoom ñiy wax amal na leen njëriñ waaye amalul doomu aadama yi njëriñ wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum fa innakum la mushrikun suñu boroom tabaraka wa taala nee na seytaane yi yu jinne ak yu nit nag nee na dañuy déey seen ñoñ ngir ñuy mën a di dàggasanteeg yéen wala boog ñuy wax yoo xam ne yi dañ koy jongante yi wax nee na suñu borom nee na bu ngeen leen toppee da ngeen bokk ci wéy bokkale ya loolu am na feneen fu ko suñu borom wax wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghururan yàlla nee na yonent bu ma mës a yónni rek wala ndaw lu ma mës a yónni rek nee na danaa la booleeg ab noon ba kan lay doon day doon ab seytaaneb nit wala seytaaneb jinne nee na nag dañuy déeyante ci seen biir ay wax yoo xam ne dañu koy taaral ba mu mel na wax ja day yenu maana loolu ci lañu toll képp nag ci réew mi nga xam ne ci lañuy yewoo nit ñi bés bu ñu xëyee suba am na ñoo xam ne ñii ñu ngi wax ak ñoom waaye ay lañuy wax ak ñoom Sénégal ku fi yeewu sax xam ne nit ñi dañoo nooy bopp ngeen jéggal ma ak ñama ko war a wax nooy bopp loolu ñu wax naïf crédule neex a nax neex a dugal ci seen bopp yi dara loo leen bëgg a nax leen ca waaye loo leen wax ñu dugal ko ci seen bopp te boole ci leneen gaaw a fàtte ñaawteef yi fi xewoon daaw ak daaw jéeg rek daanaka nit ñi fàtte nañ ko kon ñu fàttali waale la xewoon ci Covid 19 ba milliards yooyu nga xam ni ba fii ñu toll te yaakaar naa ne bu kenn ñëwaatul ku ko bëgg a leeral gaw ma ne loolu dootu na leerati
kon fàtte gu gaaw gi. Sénégal ku fi ñëw ku nekk xam ne nit ñi zahir rek lañu gëm, le paraître, le factice. ku fi ñëw soo ko xamee danga xam ne ay feem dong moom la ñuy wan nit ñi. oto yu rafet, yére yu rafet, dàll yu rafet, kër yu rafet, di wonewu rek, di feeñ rek. Sénégal ku fi ñëw xam ne nit ñi alal dong lañu gëm ak pal ak nguur. ku fi ñëw xam ko danga xam kon yii ma leen limal képp ku ko xam rek danga xam fooy jaar sénégalais yi. moo tax loo fi gis tappale am fi ndam, fen, wor, trian ngi seen ay nit ñoo xam ne ñi wallahi xamuñu lu ñu tëfli ci mburu pa yey ko ci ay nax ak i fen rek. ñu tabax ci taax, jënd ci kër, di ci tukki di dem fu ne, génn ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi di waat di xabar ñi ko. nga gis nit ñi gëm leen ba mën leen a jox seeni alal ba ñooñu tey ji toll fa ñu toll ci ay fen, ci ay tappale. Sénégalais balaa am lu ko neex di tiitaru. moo tax ñu dajeeg ñoo xam ne ñi ñetti nit yoo xam ne yi tubaab moo leen xam, moom mi leen xàjjatle. kenn ki rhéteur lañ ko tuddee, kenn ki sophiste, kenn ki démagogue. rhéteur ni ko tubaab firee dafa ne orateur dont l'éloquence apprêtée, déclamatoire et artificielle s'attache à mettre en valeur l'aspect formel du discours sans tenir compte du contenu. mu ne nit lay doon koo xam ne kii ku neexu làmmiñ. nee na nag ay waxam su ko yëkkati ak nam koy yëkkatee ak nam koy waxee ak na muy xaacoo, na muy wiccaxoo, na muy dawe di wëndeelu, na muy reet, loolu lépp da koy waajal ba nga xam ne bu ñëwee ci mbooloo ñépp dañ koy teg bët. waaye zahir boobu rekk nag wax yu rëy bala koo neex tey jii day wax loo xam ni ñi toog ci jotaay bi sax dañuy taf seen gémmiñ ak seeni nopp, waaye dana fexe ba dugal ko ci seen biir xel yi. Personne dont l'éloquence consiste en un style apprêté, emphatique et déclamatoire. nee na wax yoo xam ne yi di wax di ñoddi, di wax dagg wax ji, bàyyi nit ñi ñu ne tekk, ngay wax di yooyu yàgg na fi ba fiñ toll. ku deful noonu nit ñi duñ la déglu. boo ñëwee ci mbooloo di wax sax soo amul fulla téye saw làmmiñ yaa ngay wax, ñeneen a ngay waj-waji. ki ci des ñu koy wax sophiste dafa ne personne qui use de raisonnement spécieux. raisonnement spécieux, spécieux, baatu spécieux boobu moom la wax qui a une apparence de vérité et de justice mais qui n'en a effectivement que l'apparence. nee na nit lay doon spécieux, nit koo xam ne raisonnement spécieux. ñu ne ko lan mooy spécieux, maanaam day wax ay waxin, tëgg aw tëggin woo xam ne wii nee na day mel na luy nuru dëgg, nuru maandu, nuru jub, te nee na apparence bi rekk fa ne. waaye ku ñu bare mënuñu ko xam nag, ñu bare mënuñu ko xam, ak a bari xam-xam joor tot parce que nit ñi ñoo naïf, ñoo nanguwul jàng, ñoo nanguwul gëstu, ñoo nanguwul xam. kon bu ñu dajee ku mel noonu pour mu diri leen yóbbu lu yomb la. ki ci des ñu koy wax démagogue. nee na qui cherche à flatter le peuple par des paroles ou des actes afin d'obtenir ses suffrages bu dee politiciens et de les dominer. nee na nit lay koo xam ne kii nee na day raay ñu mu toogal, da leen di gëmloo ne yéen la. nee na di leen tàpp-tàppal, di leen wax la ñu bëgg a dégg ñoom, ànd ak ñoom ci jëflante yoo xam ne yii
am na ci kook nee na bi mu dajalee ay xale ñu toog nee na kii mi ngi naan ko yow jot àgg nga ci darajay bés ni tey nabilaay Muusa waaw nee na kee bu dikkee mu ne ko yow àgg nga ci darajay Xidar am na benn xale nee na ba mu demee ba mbir yi jaxasoo ci xelam nee na da koo duyloo satala mu dem tuur ndox ca biir satala ba duy ko tuuti sobe nee na dikk jox ko moom mu jàpp ca ba mu ne waaw man kii di ma wax man mii nee na maay ab taalibeem àgg naa ci darajay Muusa xanaa moom kon waroon naa àgg ci daraja ju mu xamee ne def naa ci satala gi lu lees wërta def bu dee ci politique la bu dee ci àddina nee na nit ñi jubluwoo ci lu dul dominer leen Sénégal parce que nanguwuñu jàng nanguwuñu jëfandikoo seen xel amuñu kilifa yu leen di xelal ak di leen wax yoon wu ñu war a jaar nga bàyyili ko rek nekk ci loxo waay fu ko neex jëme la fu ko neex jëme la nga xam ne dañuy mel na misaalu kuy tabax këram sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg àddina ak sa digganteeg say bokk yu rafet ya nga doon dund yépp dañuy ñëw wan la misaalu nga jël sa kër di ko tabax jënd sa matériel dikk teg ciment bu baax weñ yu baax dégg nga def sa devis ba dara desul lu dul sotti war koo jënd ji fa nga ko war a jënde muy lu baax nga indi tabax ñu ne la am na ku koy jaay njëg gu yomb te matériel am baax na boo leen wóoloo dem jëndi matériel boobu musiba mën na la caa fekk mel na moo gën a yomb nag am naa kuy jaay ciment bu yomb boo xam ne bii booba moo gën qualité bi ngay këfin naka la ko mën a gën a qualité ba pare gën koo yomb nga nangu am naa kuy jaay weñ yoo xam ne soo demee sax mën na laa booleeg koo xam ni wala yaasu billah la mu lay jaay lu ñu sàcc la nga dugg ci ay problème kon mbokk yi ki ñëw naan la yomb na ki ñëw naan la baax na ki ñëw naan la mi ngi nii ci sa kanam xanaa war nga jëfandikoo sa xel mii ñun fii ñu toll nii ci réew mi dafa suufe te deltu ginnaaw bés boo xëyee suba waaye ngi xam ay xalaatam ci guddi gi la ko ràbb amul menn pexe mu dul nax nit ñi takk nit ñi sareet xoolal nasaraan yi li may wax toujours di ko répété seen doom yeeg seen jarbaat yeeg seen sët yeeg seen rakk yi ña nga ca bitim réew di fa xëyandoo ak nit ñoo xam ne ñi nee ñooy duñu ay jullit laaj leen bés bu ñu xëyee suba ñoom ñi ngi seet nu ñu fexee ba sa àq nga jot ci buñ la liggéeyloo fay la sa àq fii yaa ngi seet koo xam ne kii ma ngay seet nu mu liggéeyloo ay nit fay leen la gën a tuuti mi ngi seet nu mu naxe ay nit kee ma ngay seet moom nu mu ca génne ba yóbbuwaale ñeneen ñu génn ca mbokk yi lii ku ci topp di ko wax doo fi jóg réew mi ci boppam jallaañoo na jallaañoo goo xam ne gii ci bés bu nekk lii ñuy wax suñu diine ji suñu réew mi ak suñu ndono gi valeur yi jallaañoo na jallaañoo goo xam ne gii léeg-léeg nga wéet ci sa biir roq sax ne lii est-ce que été setti na yaakaar waaye du tee ñuy wax rek di was lu àq bu ko defee ñu yemale suñu kàddu fii ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.